waaw deuxième combat de la soirée ñaari mbër yëpp a ngi ci biir géew bi arbitre di leen xool ba xam nii nañu Déranger moo leen wan ginnaaw ni Aliou bu baax yaay moom ngeen jàkkaarloo ne ci kanam moo ngeen lu daal di arbitre mi ngi xool ba xam nii nañu wala nii nañu tey nekk dimanche 26 février 2023 stade Arène Nationale deuxième combat arbitre mi ngi laaj ñaari mbëri ba xam pare nañ waaw léegi arbitre sifflé Aliou bu baax yaay moo ngeen lu weex li moo doon wan moo ngeen jàkkaarloo Déranger moo doon wan ginnaaw arbitre bi sifflé na ñaari mbër yaa ngi leewtoo ñu ngi liwaatoo bu gaaw Aliou bu baax yaay dóor na Déranger jël na ko daan na ko Déranger daan na ko Déranger daan na ko combat yi gaaw la Déranger daan na Aliou bu baax yaay jëlu bu gaaw fi ci stade Arène Nationale nekkoon deuxième combat bi déggal Déranger ñëwal waxal ak presse bi ba pare bala ngaa dem ñu ngi ànd ak costume gars yi dañoo gëm gaa laaj trop des fois nga daan a pare sëriñ bi ne la bala ngaa def li defal li tubal li defal li ci bidal yoo xam ne dernier kii nga koy jël nee na ñu mee ko tuuti rek bëri nag ñu ngi noonu rek